Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokk julit yi, seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Géejawaay marché bu bees moo leen di nuyu di leen ñaanal jàmm. Fas yéene waxtaan ci ñaari mbir yoo xam ni dañu koy tënk rek insha allahu, muy diggante farata ak sunna, ak ñoom ñaar seeni tuyaaba yépp am njëriñ waaye bokkuñu lu ñuy dox. ñuy góor na ba xàmmee farata ak sunna. Farata mooy yi nga xam ne yàlla moo ko santaane alxuraan indi ko. Sunna mooy yi nga xam ne xadis moo ko indi yonent bi santaane ko. su ko defee nag ñun bokk na ci suñu ñàkk ràññee, dañuy sonn lool ci sunna ak ay ngëneel di sàggane farata. te heure bu ñu sàgganee farata, sunna yooyu ñu def ak ay ngëneel duñ ci am dara, duñu am sunna sa duñ ci am tuyaaba itam. waaye bu ñu dëkkee nag xam di farata def farata, bu ñu defee sunna ak ngëneel yépp dañu koy am ba noppi am seeni tuyaaba. juróomi ponk moo taxawal islaam muy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah. taxawal julli juróom, woor weeru koor, génnee asaka, aji màkka. yii moom la yàlla taxawal muy ponk yi nga xam ne ñoo taxawal islaam, ñu tudde ko arkaanul islaam. am ñu koy wax itam xawaayidul islaam, mooy ponk lislaam, ñu bokk firi. yu dul yooyu nag yu ci bare moom ay sunna laaki ngëneel, yooyu nag ñun moom la ñuy gën a sonne. ay gàmmoog ay màggal ak ay naan damay woor nisfu saxbaan, woor kasu rajab ak yu demee noonu, yooyu yëpp lu am tuyaaba la, yu am njëriñ la, waaye nag day fekk ñu jëkk def farata ba pare. waaye bu ñu deful farata yooyu yëpp bu ñu ko defee duñ ci am dara. su ko defee nag ñoom ñaari seen tuyaaba bokkuñu. yowmal xiyaam ñun ñëpp bu ñu faatoo ba yàlla dogal yàlla di xisaab bindeef yi, ñuy fayante ay bor ci àq yi amoon suñu diggante. képp koo xam ne amal nit àq te baalu ko da koy fay yowmal xiyaam. yowmal xiyaam nag ñi faatu kenn du yóbbaale alal, tuyaaba lañuy yóbbaale. tuyaaba yooyu nag ci lañuy fayante ay bor, yàlla nañ ci yàlla musal. foofa nag tuyaaba ja fa mën a fay bor mooy tuyaabay farata, waaye tuyaabay naafile yéen ngëneel yi mënu faa fay bor. teewul nag tuyaaba yooyu yëpp am na njëriñ lool, waaye bala nga koo am nag na fekkoon ngay def farata. tuyaabay farata moo ko mën a fay bor, kon nañ ko bàyyi xel. tuyaabay ngëneel nag li tax mënu faa fay bor ak sunna yi seen tuyaaba li tax mënu faa fay bor mooy yooya maanaam ngëneelul yàlla la. yooyu boo ko defee da nga ci am tuyaaba, waaye boo ko deful doo ci am bàkkaar. loolu moo tax soo ko defee tuyaaba ji la ci yàlla jox kooku ngëneel la, maanaam dañu la koo may, keneen mënoo koo jox, mënoo koo fayee bor. tuyaabay farata nag kooku dafa laa war, ndax moom farata soo ko defee da nga ci am tuyaaba, soo ko deful da ngay am bàkkaar. boo ko defee da ngay am tuyaaba, soo ko deful da ngay am bàkkaar. su ko defee nag moom moo tax tuyaaba moo mën a fay bor foofu. teewul tuyaabay ngëneel yi nag am na maanaam am na njëriñ lool su fekkee ne yaa ngi daan def farata, ndax tuyaaba yooyu nit ki bu doon fay ay borom ci tuyaabay farataam ba tuyaaba yooyu jeex, la des ci ay borom bu fekkee jeexalul, yàlla moo koy fay ci magasin ngëneelam. kooku ngëneelu yàlla moom yàlla moo lay fay ci ay moo lay fayal say bor ci ay magasin ngëneelam su fekkee ne na laa jéggal. la tax nag tuyaaba yi maanaam naafile yi ak ngëneel yi mun la fay bor moo tuyaaba yooyu bonus la. bonus nag du dugg ci compte keneen. ki jëloon crédit bi rek ba am bonus moom bonus boobu mënu koo maye, mënu caa fay bor. bonus boobu nag mënoo koo am mukk te amoo crédit principal. crédit principal nga mën a jënd doo ko am bonus. amul kenn koy wax ne maa ngi dem jëndi bonus, déedéet, da ngay jënd crédit principal doo ko am bonus. crédit principal nag mooy farata. farata yi mooy crédit principal. boo defee farata yi ba noppi léegi nag boo defee nga ne da nga ci am bonus. loolu nag lu leer mooy fi mu ne nii mënoo fexe ba am bonus te jëndoo crédit, foo mu jënd crédit principal. crédit principal mooy farata yi. soo ko defee boo defee nga ne yooyu yëpp da nga ci am bonus. bonus boobu mooy tuyaaba ja nga xam ne mënoo koo transféré ci beneen compte. non transfert lañ ciy bind, moo tax mun na fay bor, waaye am na njëriñ ndax ci sa compte rek lay def. kon ñuy bàyyi xel ne nañ góorgóorlu ci farata yi. lii nag dama koy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp. incha allah nañ ci gën a góorgóorlu ba xàmmee leen, ndax bàkkaar yi ak tuyaaba yi yëpp dañoo am ay xeet.
maanaam bàkkaar yi ak tuyaaba yi dañoo am ay xeet maanaam xeeti jëf yi itam dafa am ay xeet yooyu nag dafa am yu ko yàlla xamal fi mu ne xeetu tuyaaba ak xeetu bàkkaar bokkuñu mi ngi mel ne xeetu médd ak xeetu parfum mbooleem xeeti bàkkaar yi seen xeet comme xeetu médd la te duñu bokk ay xeet mbooleem xeeti tuyaaba yi seen xeet comme xeeti parfum la te bokkuñu ay xeet ñoom xeeti tuyaaba yi tuyaaba ñu nekk ak xeetam bàkkaar bu nekk ak xeetam waaye tuyaaba yëpp seen xeet dafa neex bàkkaar yëpp seen xeet dafa naqari yi araam ak yi dagan it noonu la mel yi araam yëpp dañoo am xeet yi dagan yëpp am ay xeet bu ci comme bu njëkk ba bu ci nekk xetam day topp borom yi dagan seen xeet dafa neex yi naqari seen xeet dafa naqari yooyu nag am nañu yàlla xamal xeet yooyu yëpp ba képp koo xam ne dangaa jox nit ki dafa alal joo xam ne fu mu jógee dafa araam am nañu yàlla xamal xeet gi ba xam ni xeet gi dafa yónni xeeñ ñu xam ne alal ji dagan bu dee alal ju dagan xeet gi dafa yónni xeeñ ba ñu xam ne alal ji dagan na ndegam nag nit dong la yàlla xamal loolu rawatina ak yàlla moo tax nañ góorgóorlu bay xàmmee farata ak sunna góorgóorlu ci farata yi mooy tax ñuy am tuyaaba yi sunna ak farata yii lañ doon dénk suñu bopp di leen ko dénk seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Guédiawaye mooy leen ko doon dénk ñaan yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu